Rewmi 24 TV. mi ngoo ko mbokk yi yéen a ko gis photo bi ngeen xamee ne jamono yi mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi photo bi ngeen gis nag du kenn ku dul rek son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikhou Omar Diagne ak ki nga xamante ne rek moom mooy Babacar Ndiaye ñu xamee ko ak ki nga xamante ne moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye photo bi nag ma nga doonoon ca prison bu Cap Manuel fa lañ defee li nga xamante ni mooy photo bi gis ngeen Cheikhou Omar Diagne ak ki nga xamante ne rek mooy Babacar Ndiaye ak Cheikhou Omar Diagne mu doon loo xamante ne ku leen ko waxoon ne diiran wu fii ak 6 mois ci kanam daal di ngeen dugg ca pale ba rek loolee dina doon loo xamante ne dina doy waar waaye kon mu mel ne àdduna ngoog kon gis nañ ginnaaw ba ñu gisee rek photo bi muy circulé mu doon loo xamante ne lu triste la boo xamante ne boo xoolee daanaka photo boobu ay weer la woon ci ginnaaw rek tey jii ma nga ca prison bu Cap tey jii ma nga ca palais de la République doon njiitum réewum Sénégal du kenn nag ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon photo boobu daal ñu bëri jamono yi daal dina leen di delloowaat nag ci ki nga xamante ne rek mooy suñu borom bu baax di wax ne yàlla rek mooy mën yàlla rek mooy buur ndax kat bi la photo moom daal dinay nag photo nekk photo boo xam ne bu ñu ko gisee ñoom ci seen jëmmi bopp rek dina leen fàttali lu sori dina leen fàttali lu doy waar loo xam ne dundoon nañ ko foofu ñoom ñett yi nga xamante ne rek ñoo bokkoon fi ñu nekk ca prison bu Cap Manuel doon nag teg seen ay programme rek ginnaaw boobu nekkaguñ li nga xamante ne mooy président kon tey jii Bassirou Diomaye Faye mi nga xamee ne mu nga woon ca kon prison ba tey jii ma nga ca palais ba mu doon loo xam ne daal ñu bari daal dinañ ci rek amee ab jàngat nga xamee ne rek yàlla moom mooy buur